lépp tawxiid la ndax li nga xam ne danga koy def te soxlawoo ci xumbaay soxlawoo ci mbooloo waaye danga cee soxla yëkkati kalimatu laa ilaha illallah soxlawoo ci yëkkati suñu xasidaay sang yi tedd yi te xasida li mu làmboo mooy bàkk borom bi tabaraka wa taala ci sifaatu ci melam yi bi asmaa'il husna ak ci limu moom ak màgg gi di delloo borom bi tabaraka wa taala njukkal limu moom ak way yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu moom moo làmbu xasida ak jégglu ci borom bi tabaraka wa taala astaghfirullah te loolu lépp génnul alquranul karim kon bu ñu koy yëkkati di ko way ci ànd la ko kalimatu laa ilaha illallah wala ànd la ko salaatu ala nabi def naa ne aw yiw rek moo ci nekk te yiw woowu nag ñi ci sàkku yàlla nañ ko am ci barke suñu sang yu tedd yi ci barke yonent yàlla Muhammad te ñu xam ne àddina ku ci nekk am na kër am nga wàccuwaay ku ci nekk am nga wàccuwaay am nga kër am nga nekk waaye yooyu yëpp yow doomu aadama bi kenn du jóge ca àll ba di la ko defalal sa biir yow yaa ko mën a defaral sa bopp sa xol yaa ci mën a góorgóorlu sa kër yaa ko mën a góorgóorlu sa néeg yaa ci mën a góorgóorlu ñun waa kër yonent yàlla Muhammad ñun waa kër Seexuna Seex Abdul Xaadir Jeylaan ñun waa kër Seex na Seex Saad Bu ñoo mën a dundal kër gi ci nan lañ koy dundale ci lépp loo xam ne nii yaakaar nañ ne buñ ko defee am ci yoolab borom bi tabaraka wa taala te yaakaar nañ ne buñ ko defan acte biñ koy defee jamono biñ koy defee kenn ci suñu kilifa yi bu teewan dana mën a ñëw toog ànd ak ñun bokk ak ñun jataay bi lu waral lool ndax dana làmboog tawxiid mooy wéetal borom bi tabaraka wa taala nga xam ne dara mbiri àddina nekku ci lépp dañ ko teg ci yoonu siraatal mustaqima def naa ne place yu mel ni jàpp naa ne wala foog naa ne kilifa gu muy mën di nekk ku ci nekk ak koo mën di nekk bu ñëwantee jii nii dana mën a bokk ak ñun jataay bi ci lu wér ndax amul dara mbiru àdduna amul dara ay caaxaan suñu borom rek moo tax ñu def ak di sàkk ngërëmal suñu wasila yi te ngërëm loolu yàlla nañu suñu borom defal ñu jot ko ñu am ko ci barke Seexuna Seex Abdul Xaadir Jeylaani te kër diine yi koo fi dugg tarixa yi koo fi dugg am na kuréel yoo xam ne nii wala am na nit ñoo xam ne nii toujours ñu ngi góorgóorlu ci li yokku kër gi ci xasida yi ci liggéey ñun tarixatu xaadiriya fu ñu tuddee xaadir suñu xel day dem ci tabala te tabala mënuñu koo dindi ci tarixa bi ndax moom la ñu am ci buñ ko téyee niñ ko war a téyee teg ko fi mu war a teg ndax dañ naan sunna la lu tax ñu ne sunna la ndax yonent bi mu gàddaayee Màkka ñëw Madina Xuraysin teg ko coona bañ koo gëm ba mu gàddaay dem Madina waa Madina teeru ko lan lañ ko doon teere ay tabala di ko dalal di ko wayal bu ma yóbboo ne tension bi waa Xuraysin aman waa Màkka aman teg ko yonent bi waa Madina ñoo ko teggil ba yëgatul dara ñu téye ko taral ko di ko wayal ci tabala yi te sunna lu yonent bi def la wala loo xam ne nii wax na ko ñu def ko wala lu mu amul yéene def ko te mujj ko àggale wala lu mu fekk ñu koy def mu saxal loolu wax ci dara mën na ne leen kon bàyyi leen tabala yi kon tabala buñ koy tëgg di ci bàkk borom bi tabaraka wa taala ki koy tëgg wëree su ko méngaleeg tëggkatu sabar ki koy tëgg war na yor image boo xam ne nii bu jógee fam du ko doon tëgge bu demee wut ci jàkka ja sax ñu ne ko bismillah ci melokaanam bu fekkee limtee xam na ko jàngkat bi way Seydina Muhammad tagg Seydina Muhammad war na comportement war na yor melokaan woo xam ne nii desul ko tëggaleeg
ak waykatub àddina bi ñoom ñaar waruñoo bokk waaye tey jii li xew ci suñu biir boo xoolee ki tëgg tabala di léeg-léeg bu jigee fa mu ko doon tëggee ak ki doon tëgg sabar doo leen mën a xaajale ñoom ñaar ci seen solo ci seen melokaan te lii am na ndax borom yoon wi ci lii la bëggan ndax waa Madina bi ñu doon tëggal Seydina Muhammad ak tabale ci façon bi lañ ko doon defal kon loo gis am na positif am na négatif am na al ijaabiyaat am na salbiyaat li ci bokkul dañ koy dindi buñ demee ba mënuñu ko dindi nag ñu xool li nga xam ne yaakaar na buñ fa saxee ki nga xam ne mooy borom yoon wi suñu sang yi de buñ koy def buñ teewoon dina ñëw ànd ak ñun jotaay bi ñu appliquer loolu te xasida yi amul lu ko gën a ëpp solo amul lu ko gën a ëpp solo ci tarixa bi kon nag na leen ci góorgóorlu ku ci nekk fa nga nekk fexeel nga lijjanti xasida yi di ko jàng xasida yi leer la te dina la may lu bari dina la ubbul lu bari tamit waaye ñu xam ne suñu sang yi luñ leen sopp luñ leen bëgg-bëgg ba wuti leen ñoom ñoo ñu gën a sopp te ñoo ñu gën a bëgg dañ ciy jël benn exemple ci sang bu tedd bi nga xam ne duñu doyal ci moom di Seexuna Seex Abdul Xaadir Jeylaan sultaani awliya bëgg gi mu bëgg xeetu maamam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jafe na ku toll ni wala nga fekk ko fa mu nekk ci ni mu soppee xeetu yonent bi da doon toog di xelaat ba ci yàgg ndax suñu borom dafa wax wala xadd karam naa dama teral doomu aadama te doomu aadama yooyu ci lan leen teral ci leeru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci la ñu terale ñu gën ci mboolem xeet yëpp lu tax ñu gën ci mboolem xeet yëpp kim ñu booleel di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci ki nga xam ne moo gën ci mboolem li suñu borom bind si Abdul Xaadir Jeylaan di xool xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ci yàgg yëmatul ci xeetu yonent bi de dafa xoolaale mbindeef yëpp ndax suñu borom dafa wax wala xadd karam naa boobu dama teral doomu aadama amul kum ci seppi doomu aadama yëpp la teral si Abdul Xaadir Jeylaani di xool ba ci yàgg mu ne dafa bëgg xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye dafa bëgg doomu aadama yi ne bu doon toon nag li ko maamu Seydina Muhammad jiitu ci kaw suuf suñu borom ne yonent bi ku la gëm dugg àjjana ku la weddi dugg safara kon de dinaa tëj buntu àjjana buntu safara yëpp benn jaam du dugg biir safara ngir bëgg gi mu bëgg doomu aadama yi walaw laa rasulillahi bil hadis saabihan la alaxtul bunyaan jahima bi asimati ndax màgg liggéey bi mu liggéeyal borom bi tabaraka wa taala te da koo liggéeyal nag jamono ba mu koy liggéeyal doomu aadama yi dañ ko doon jàppe ab dof majnuun ko tàqali ko sagoom mii toog ñaar fukki fan yoo xam ne nii si Abdul Xaadir Jeylaani daaw ko lekk du ko naan ñaar fukki fan yoo xam ne nii si Abdul Xaadir Jeylaani da daan toog ñam du dugg gémmañam ndox du dugg gémmañam waaye li ci gën a yéeme daawul bokk ak nit ñi da daan ber ci àll ba ci sedd bi comme nii mu sedde mu daan dugg ci tabax yi yàqu yi moom Seexuna si Abdul Xaadir Jeylaani ba waa Bagdad di ko tëkkale majnuun dof boolee ñu ko ci ñoom moom tamit booleew leen ci boppam nee na nit ñi yitteeluñu ma toppatooñu ma man tamit yitteelu ma aw ma yitte ci ñoom topp ma leen nee na kenn rek laa topp di borom bi tabaraka wa taala nit ñi xamuma leen man kenn rek laa xam di borom bi tabaraka wa taala di ko jaamu waqaftu bi baabillahi wahdi muwahidan amul kenn ci situation boobu mu nekkan ku ko fa fekk ci faqr boobu mu nekkan ci ñàkk googu mu nekkan ñàkk dunya bàyyi àddina ngir am boromam tabaraka wa taala moo tax suñu borom defal ko asma bi mu ko defal ñaar fukki fan yu mu lekkul naanul di jaamu borom bi tabaraka wa taala ba nga xamee ne toll na ci martaba boo xam ne nii dem na moom Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani ba at da daan toog at day lekk te li muy lekk ay xob lay nekk ay gàncax lay nekk mën naa ne mooy ko jox exemple mën naa ne salade comme saaru salade wala xob boo xam ne nii du wex loolu la Seexuna si Abdul Xaadir Jeylaani daan dundee te loolu ci wetu dex gi la ko daan witte di ko lekk day lekk rek at bii loolu mu doon lekk da koy bàyyi dafay naan rek at bii nee na
du ma lekk du ma naan man si Abdul Xaadir Jeylaan daqax ma ne sax naa sànnatan at mi laa axkulu du ma lekk wa sànnatan at mi laa ashrabu du ma naan wa sànnatan axkulu wala asrabu bii damay lekk te du ma naan wa sànnatan asrabu wala axkulu bii damay naan te du ma lekk wa sànnatan laa axkulu wala ashrabu wala anaamu du ma lekk du ma naan du ma nelaw man Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani ngir borom bi tabaraka wa taala ana kan moo def loolu ci jaam ana kan moo def loolu ci jaam boo demee ci safinatu alxaadiriya da nga ko fay fekk Seexuna si Abdul Xaadir Jeylaani di ko nettali kon sang boobu dem ba nga xamee ne nag suñu borom xamal ko ne ko Seexuna si Abdul Xaadir Jeylaani dëgmal gi nga ma dëgmal di ma liggéeyal am na solo trop waaye dangaa war a defere ci la dëpp nag ñëw dugg ci biir Baxdaad nit ñi di ko xam ci tënk nit ñi di ko xam jotaay bu fan yu niiw nee na Seexuna si Abdul Xaadir Jeylaani hamsa mi'at lu toll ci téeméeri ay doomi aadama ñëw commencé ñëpp mu leen di dugal ci biir islam nee na ba mujj alfa ay junni doomu aadama ñëw di dugg ci biir islam di tuub ci moom mu ne man de wéetal naa di jaamu borom bi tabaraka wa taala li ma bëggan mooy nekk ci jéeri ji di jaamu borom bi tabaraka wa taala ak di ko liggéey waaye lii kat yiw wu bari la ngir xeetali jaam ñi teg leen ci yoonu siraatal mustaqima gis nga sang boobu liggéey boobu mu leen liggéey ci Irak ci Bagdad ba nga xamee ne toll na ci jamono boo xam ne nii nit ñi dañ daan def jóge ci réew di ñëw di tuub ci Seexuna Seex Abdul Xaadir Jeylaani sultaani awliya bokk na ci benn góor gu jóge Yaman ñu koy wax Sanaan mu ne man yahud laan dama toog nasaraan la dama toog islam nekk ci sama xel ma ne dama bëgg a dugg ci islam waaye du ma tuub du ma jébbalu lu dul ci loxo bi nga xam ne moo gën ci waa Yaman moom Sanaat nee na fi ma koy fi may taxaw di ko wax nee na fi la ma ay nelaw dikkal ci laa tëdd di nelaw bi muy tëdd di nelaw yu noonu foofu la ko Isa ibnu Maryama daal di ñëw ne ko yaa Sanaat izhab ila Bagdad fa aslama ala yaddi Seexuna si Abdul Xaadir Jeylaani fa innahu xayru fi haasil aad demal ci Bagdad nga tuub ci loxol si Abdul Xaadir Jeylaani mooy ki nga xam ne moo gën ci jamono jii nii moom Seexuna si Abdul Xaadir Jeylaani xoolal kooku bi mu ñemee wax ko mbooloo mi lu toll ci fukki góor ak ñaar ak ñett ñoom ñi nekk ci aw yoon ne islam kat war nañ cee dugg ndax règlement bi muy doxal amul benn diine bu koy doxal jamono bi ñuy wax lool nee na ci la ñuy dégg benn xaatif mi wax ak ñoom naa leen sul falaaxi yéen de taxe ngeen yéen ñi bëgg a tuub nee na leen uxtu bi Baxdaad ñëw leen Baxdaad gaaw fa aslamoo ala yadi Seexuna Seex Abdul Xaadir Jeylaani ngeen tuub ci loxol Seex Abdul Xaadir Jeylaani fa innahu bu ngeen ñëwee tuub ci loxol Seex Abdul Xaadir Jeylaani dina def ci seen xol loo xam ne nii benn doomu aadama du ko def ci seen xol kooku mooy Seexuna Seex Abdul Xaadir Jeylaani gis nga ki nga xam ne nag jamono bi mu nekkee noonu lii wax ak nit ñi di leen yóbbu ci Seexuna Seex Abdul Xaadir Jeylaani xamuñu lan la xamuñu kan la waaye fekk na booba laataa mi am lool dem na ba benn suur mu ne day génn Baxdaad bi muy génn Baxdaad benn am lu ko doxe ginnaaw xëcc ko ne ko irja dëppal delluwaat ci Baxdaad fekk liñ ko doon teg ci Baxdaad xaw ne metti trop coono yi muy dënk wanteel mu ne man kat dama bëgg a musal diine waaye liñ may teg ci biir Baxdaad metti na trop moo tax ma bëgg a génn Baxdaad baat bi na ko fa inna salaamatu diin fii saalika diine li muy mucc ëllëg yaay moo yi diine mooy nga dellu ci biir Baxdaad te baat boobu xamul kan la ki ko xëcc xamul kan la gis nga kon baat boobu doon wax ak Seexuna si Abdul Xaadir Jeylaani dañul di wax ak nit ñi di leen informer pour ñuy dem Baxdaad di tuub ci Seexuna si Abdul Xaadir Jeylaani sultaani awliya sang boobu kenn du moom yàlla nañ suñu borom taf ci barkeem ci barke yonent yàlla Muhammad te ñoo xam ne luñ ko bëgg doyul luñ ko bëgg doyul ndax ki nga xam ne dafa bëgg xeetu yonent bi ba naan bu doonte nag li ma sama maam yonent yàlla Muhammad gën a jiitu ci àddina benn jaam du dugg safara waaye nag xam nga lu mu ci teg mu ne aqbaluni li wajhillaahi jàpp leen ma ngir yàlla ma jàpp leen ngir yàlla la am kana alayya la adxulu li kulli waahidin fil qabri bu jàpp ne ci man dinaa dugg kenn képp ku nekk ci yéen ci biir bàmmeelam
fa ajibtuhu bi munkarin wa nakir moo tontul ko munkir tontul ko nakir waaye garante bi muy jox mu ne yaa muridi tamasak bii wa kun bii waasiqan la amika fi dunya wa yawm alqiyama yow sama taalibe bi ma gëm jàppal ci man mooy ci man dinaa la aar addina dinaa la aar alaxira garante boobu moom la defal ay taalibeem moom Seyxuna Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani lakkal busra mbégte am na leen tamasak bii wa kun bii waasiqan nag boobu moo jafe mooy nga jàpp ci moom doylu ko jamono lu mu tar-tar tamasak bii wa kun bii waasiqan boobu moo jafe mooy nga gëm jàpp roy kan mooy Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani kañ mooy Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani da nga judd ci xaadiriya bi am lu say waajur fekk nga def foofu say waajur fekk nga def dafa yow da nga war a ñëw gën a liggéey gën a yëkkati gën a yaatal li nga xam ne mooy dénkaane Seexuna Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani fexee jël wirdi bi liggéey ko ndax loolu mooy dundal tarixa bi fexee gëstu sartu yi loolu mooy njëriñ li loolu mooy lépp lu dul loolu leneen dina la yóbbaale te Seexuna Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani dafay wax na nag bu fekkee ne def nga ne ana li muridi xaafsun ma yaqaafuhu dinaa ko watt protège ko ci lépp lu mu la ragal waaye sang boobu dafay wax ne mu ne na nga xam ne samay mbir nag yi nga xam ne moom la ma suñu borom defal ci cafeel gi may leen sopp ak yéen mbooleem ñëpp ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo leen jiite na ngeen xam ne képp ku ci góorgóorlu ba am sama cafeel di nga nekk tànneef ca ñëpp di nga nekk royukaay ci ñëpp xaali bihi sawqul wara wa raisuhum man naaluhu minkum fa saaka raisuhum képp ku góorgóorlu ci Seexuna Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani sopp ko ba loolu dugg la nee na fokk nga nekk tànneef ci ñëpp moom Seexuna Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani wa sirri minni li ibadi anisuhum ana min rijali la yaxaafu jalisuhum mu ne mbóot bi ma suñu borom defal ci jaan ñi nga xam ne dañ maa bëgg fu ñu nekk ma fekk si leen Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani yàgg naa fekk si ay doomu aadama fu nekk nag ci àddina bi depuis ba mu génnee àddina ci 856 ans ba tey 856 ans ba tey nit ñi gën a rax bu di gën a bëgg Seexuna Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani kooku mooy kan nee na bu ngeen ma bëggee sopp ma fu ngeen nekk ma fekk si leen man Seexuna Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani jamono lu mu yëngu ngeen jàpp ma gëstu ma doyloo ma nee na fu ngeen nekk ma fekk si leen rey bu samaan wala yara maa yarhabuhum du am dara lu leen mën a yitteel lu dul Seexuna Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani yàlla na suñu borom def ñu gën a raxbu Seexuna Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani ndax bëgg googu rek mooy suñu taxee fa huma rijaalu wali ilayhim qurbatun nee na góor yàlla yi ma bëgg nit ñi ma bëgg nee na toujours maa ngi ànd ak ñoom fa humu rijaalu wali ilayhim qurbatun xawmun lahum fi kulli majdin rutbatun nee na ñooñu buñ dañul ci samay ndénkaane topp ma nee na ñoom dinañ am ci bépp daraja bu kawe ak bu muy man di nekk hulwiyatun wa bi kulli jaysin mawqibun nee na ci kawe ak bépp étape ak bépp fondement ak bépp ensemble bu ñuy mën di nekk famille bu ñuy mën di nekk fu ñu mën di nekk te bëgg ma man Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani dinaa def leen fa fekk te dinañu nekk tànneef kenn du Seexuna Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani yal nañu suñu borom taas ci barkeem ci barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lépp tawxiid la ndax li nga xam ne danga koy def te soxla woo ci xumbaay soxla woo ci mbooloo waaye danga cee soxla yëkkati kalimatu laa ilaha illallah soxla woo ci yëkkati suñu xasidaay sang yi tedd yi te xasida li mu làmboo mooy bàkk borom bi tabaraka wa taala ci sifaatu ci melam yi bi asmail husna ak ci limu moom ak màgg gi di delloo borom bi tabaraka wa taala njukkal limu moom ak way yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu moo làmbu xasida ak jégglu ci borom bi tabaraka wa taala astaghfirullah te loolu lépp génnul alquranul karim kon bu ñu koy yëkkati di ko way ci ànd la ko kalimatu la ilaha illallah wala ànd la ko salaatu ala nabi def naa ne aw yiw rek moo ci nekk te yiw woowu nag ñi ci sàkku yàlla nañ ko am ci barke suñu sang yu tedd yi ci barke yonent yàlla Muhammad te ñu xam ne